Ibrahima c'est une gouverneur de la Sénélec. Nous lui donnons des conseils surtout parce qu'il a une expertise dans la matière. Et nous le remercions parce que dans le cas où nous commençons une très bonne collaboration. Nous avons pris Yoff, et vraiment il y avait très peu de points noirs. Vraiment, on est exactement satisfait pour cette franche collaboration. Après lui aussi, on n'avait pas encore beaucoup de matériel à cause des procédures de passation de marché. Mais il nous a beaucoup aidé. Bon, l'adage dit qu'il n'y a jamais d'extra droit. Il a fait pour le gamou, pour l'appel. C'est une manière de surtout pour la zone du littoral. Parce qu'aujourd'hui, voilà, c'est une zone de repli. Qui n'a pas maintenant une guerre dans ce monde. Donc, si nous sommes avec après tirer le problème, nous nous engageons naturellement à poser les lanternes. Donc, parce que fait que vous savez pas pour voir on a une forme de commune qui fait un point d'éclairage pour au moins éviter sur le front marin aussi, typiquement, nous avons des donc pour l'éclairage, que nos services techniques puissent travailler en parfaite intelligence avec eux pour que le défi puisse encore être relevé. Donc, nous avons dit ça pour voir, c'est bien pour les Sénégalais. Pour agir pour ces là, on a fait une réunion technique avec nous il y a quelques jours pour préparer l'appel et faire le suivi des projets pour nous engager avec nous. Donc, insister pour une prise en charge des besoins avant. Donc, aussi, il faut que nous gagnons ces gars pour nous faire le chiffre. Donc, on va CRD, vraiment. En tout cas, on a fait un partenariat avec la GEO pour faire une étude technique de l'ensemble du site qui nous a maintenant, on a soit papier, on a fait en réalité, on a fait vidéo. Donc, l'étude a commencé. On a fait d'autres l'embarquer, donc aussi, je ne dépends pas, mais il y a une collaboration avec l'Union. Je pense qu'on était avec le monsieur le maire. Et vraiment, ça s'est bien passé. Par rapport au chien errant, procédure de passation au marché, mon saupoudrage de l'Aïboré, je pense que le marché est fait, attribué et il est en phase d'enregistrement. Inch'Allah, voilà, Gamoubi. Il va mettre à disposition des services techniques qu'il faut pour pouvoir procéder aux opérations. La ville de la carte aussi nous a fait savoir qu'elle s'engageait dans le cadre des opérations d'abattage de chiens errants. Donc il y aura la commune, il y aura la ville aussi. Donc à de nous, je pense qu'on sera beaucoup plus efficace. Donc pour le CNO aussi, je pense que Yoff, à part l'aide du paiement, donc moi je pense que ce serait bien d'augmenter les citations en eau. Parce que non, mais aussi les appels ça, il y a des réalisations, ça, mon communication de mais peut-être qu'on reçoit les populations qui nous indiquent naturellement les besoins de l'unité. Pour ONAS aussi, je pense qu'on a une procureur, mais il y a des points d'accès. Il y a des points de bataille, mais malheureusement, nous ne pouvons pas compter avec les mouvements de la grande. Donc, pour nous appuyer sur le procureur, je pense que c'est technique qui vient nous solliciter. Pour y résoudre une compétence. Surtout la voie taxée du bureau d'oreille Diabalay, Djilimbaï avec si. Donc, on a bien pas pour parce que day jël air donc hydrocureur rek moo ko mën jël te c'est une voie d'accès ci gàmmu ak aussi une voie de contournement au niveau de l'orfoir parce que gàmmu bu leen fàtte ne day fees nit ñi fu ne lañu jaar pour génn donc aussi c'est une voie qui puisse permettre de rejoindre la VDN mais pas xool koo xam ne aussi boo ko pompé bu pompé day jël suuf donc hydrocureur rek moo lay permettre de mën ko jël donc loolu aussi c'est vraiment ñu mën ko jël parce que à part temps bi dina am yeneen temps ci biir dëkk bi yoo xam ne baax na aussi ñu sóoraale leen ci engagement yi. Pour UCG, je pense que notre collaboration n'a jamais été aussi dynamique. La SONAGED, entre SONAGED et maire Yoff. Le DG a fait un grand bout de la commune. Je pense qu'il y a 195 agents SONAGED déployés à Yoff, 170 au niveau du FERA et 20 camions qui font la rotation par jour. C'est un million de ça. Malheureusement.
ñu ngi def sensibilisation on a donné l'année passée plus de 120 bacs à ordures pour faciliter des bacs de 120 litres la collecte des ordures ménagères. On a installé benn PRN ak Solagem ak Promogem fële ci Nganaat mais gis ngeen réceptionné bi sax ñu ngi def nañ ko dépôt d'ordures. Donc il faudrait que aussi population bi jàppale ñu ngi liggéey ak service d'hygiène ak gendarmerie environnement. Je pense que bi ñu dox ba suñu matériel toog li ci toog mooy sanction parce que aussi fa lañ toog parce que depuis koo waa at ak genn wàll waaru ba léegi dootul waa donc je pense que ñu soññaat askan bi ci ñu respecter le cadre de vie parce que lépp ci loi yi si ñoom lay delluwaat ak seen njaboot. En tout cas, pour ce qui est de la mairie, nous nous engageons les points soumis à notre appréciation, c'est-à-dire l'éclairage public, le sauvetage, le véhicule de liaison, le Inch'Allah, parking aussi, on fera le nécessaire avec les services techniques, je pense qu'ils sont présents dans la passage. Je pense que j'ai fait un ramassage de toutes les interpellations. En tout cas, nous voulons préférer notre disponibilité pour une parfaite réussite de l'événement et une mobilisation malgré la grève des agents des collectivités territoriales. Nous voulons toute notre disponibilité pour que l'organisation du temps soit une réussite. C'est dans notre famille, c'est une dialogue, on a fait ça en doléance. On a fait une doléance. C'est une doléance pour vous? Ça, on va ici. Oui. Dans ce cadre de vie, avec ce cadre de vie, parce que je pense que nous y avons le ah oui, il m'a appelé, il m'a bien rentré. C'était le préfet. Il est en train de secourir tout le monde simplement. Non, le problème c'est assainissement. Ici et là-bas. Le problème c'est assainissement cadre de vie. Donc je pense qu'avec Mastia, on a fait le tour de c'est une zone bonne. Donc il y avait eu de la mécanisation à soir. Donc presque une semaine de nettoiement. Mais assainissement, bon, nous, la commune, ce qu'on peut faire, c'est mettre en place un plan d'assainissement, un plan directeur d'assainissement. Je pense que nous devons être à Gonas. Nous devons aussi prendre des partenaires au niveau international. Parce que aussi, vous voulez, nous devons fait le rôle. Donc, je pense que le maire présent, donc Ibrahim Théodal, ils ont explicité au ministre la difficulté de mon Philippe Saint-Marc. Un boulot. Il a l'expertise dans la matière, il a fait du boulot. Donc, bataille, solution bien. Donc, tu vois, le Covid, nous avons pour des études sur 25 ans pour l'assainissement à Yoff. Il nous paraît que notre état de commerce, on va dire que les moyens qu'il faut faire des études maintenant, ensemble, on peut trouver des solutions. Mais on a besoin de votre appui. Et c'est lui qui a comme vous l'avez toujours bien fait. Il faut placer le mot. Bien sûr, avec plaisir. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم سيدنا ومولانا ونبينا إمام الله. السلام عليكم ورحمة الله. نبي سانت يالله بباخ نجلي ci yeneen bi سيدنا ومولانا إمام الله. di ñaanal xalifaam Seydi Mouhamadou Mokhtar ibn Seydina Mandione Laye li nga xamante ne moo ko fi wuutu jëmmal ko fi jëmmal fi mag ñi yàlla sàmmal ñu ko wattul ñu ko aaral ñu te yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi lool ak rakkam yëpp Seydi Mouhamadul Amin di suñu wéyjur suñu papa Maam Libaas ak papa Imam Mouhamadou Mokhtar ak njabootu Seydina Limaamu Laay bi yëpp suñu mag Serigne Dieng Laye teewal leen ci suba lamoo Imam jox yóbbal ci suñu wéyjur xalifatul muslimin Seydi Mouhamadou Mokhtar. Monsieur le préfet mu ngi lay indil ñu yóbbu xalifa bi sa xarit sa wéyjur ndax defe naa ñaanal na te dalal na ci dëkk bi nga xamante ne dëkku diine la yàlla wàccee fi
Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wassalaam nga xamante ne damay wax ne Ndakaaru gi moom moo fi wutu yëpp kon tey moom xalifa bi moom la yàlla teg ci kaw capital bi nag di capital boo xamante ne ñëpp fi la ñu daje loolu nag Seydina Limaamu alayhi salaam moo ko xool booba fii dara amu fi waaw kenn sañu fi woon yow am na ñoo xamante ne duñu leen fi may noonu duñu ko dëkkee waaye mu wax leen ne woote naa weddi ngeen ma weddi woo leen ma sax da ngeen ma xamul ndax dama waroon jaar ci buntu kër ma jaar ci porte waaw kii war a jaar ki ñuy xaar ci buntu kër mu jaar ci porte bi bu fekkee ne amoon nañu toog ci biti ku ñëw laaj ko dañ leen di wax ne ak seeru te fekkee ne ñu ci biir kër yi moo tax sang bi ne leen mu ne weddiwu ñoom dañu ma xamul ndax fa ma waroon jaar dama ko tey jaar ci porte kon tey jii nii ka ñu doon xaar nga xamante ne moo waral bis bi di gàmmu mu jaar ci buntu kër gi damay wax ne mooy Seydina Limaamu Laay alayhi salaam kon tey jii nii bu ñu yàlla dimbalee ba ñu dëgmal bisam nga xamante ne fu nekk la gan di jógee ñëw ci dëkk bi yàlla dogal ngeen may ñu mel ni muy CRD ngir ñu waxtaane lépp loo xamante ne njariñ lay doon lépp loo xamante ne muy yombal dikkub ñëw nit ñi la ak seen toogaay ak seen am jàmm ci wàllu sécurité ci wàllu santé ci wàllu hygiène ak yu demee noonu yëpp damay wax ne loolu dafay laaj ñu am taxaw sant gërëm sant gi nag cant ak xalifa bi ñu koy tàmbalee ci yow monsieur le préfet damay wax ne bu temps bi mayuñu ko waaye mënoon nañu jël nuyoo dëkk bi dem ba ci kaw ci son excellence monsieur le président de la république maanaam ñi fi teewu ñëpp mën nga gàddu seen nuyoo bu dee coutume bi la di Yoff mën nga yor seen nuyoo bu fekkee ne délégué yi la seen président yi nii mën nañ la yor seen nuyoo frais yi état yi am mu ngi nii moom it buñ la joxee nuyoo mën nga ko wàccee ci moom kon dañuy jël nuyoo ñu fi teewu yëpp di ko teg ci sa di la wax ne sa papa sa sëriñ xalifa bi Seydi Mouhamadou Mokhtar mu ngi lay nuyu mu ngi lay sant bu baax ci ni nga ko wutoo ci ak njabootam njaboot gi nag du communauté laay mais li nga yilif lépp la ci suñu nee na mu ngi ñaan yàlla di saliyeen waaye mu téyel la ba ñi fi jaar yëpp mu sa nekk ay préfet yow sa ay gii nga def fi loo xamante ne wax dëgg yàlla ku fi ñëwati dina fekk sax nga yomb ko liggéey ak xalifa bi it mu ngi seede sa yar mu ngi seede sa teggin ak sa comportement ci dëkk bi wax na ne nañu fisal loolu waaye it recommandation yi ñu joxoon daaw ñu waxoon la ko mu ne it nañu ko feddaliwaat nee na mu ngi lay boole ak jarbaatam di doomam Seydina Issa Laye Samb mi nga xamante ne mooy meeru dëkk bi di jarbaatam mu wax ne yàlla dafa dogal bëtam moom xalifa bi ak léppam daf ko teg ci Seydina ndax li mu yor mu ne mu ngi Cambérène waaye bëtam ak léppam
daf ko def ci Seydina bii ndax li mu yor moom la ko yor bu yàqoo moom la yàqul bu defaroo moom la defar looloo tax mu ne Seydina bii mu ngi ko teg bët mu ngi jël loxoom it teg ci kawam te dafay wax ne lu doon jëmbala su gën ci moom ba mu jeex kon kooku xalifa bi ñu teeloo mu wax ne mu ngi la koy dégg te mu ngi lay jox ay recommandation bu ñu fi jógee parce que xam na ne tey jii nii bis bu jot di nga def rapport mu dem présidence son excellence monsieur le président de la République wax na ak moom waaye mu ngi firnde di la jox ay recommandation yoo xamante ne bu ñu fi jógee na nga saisir son excellence monsieur le président de la République ci mbiru dëkk bi ngir ñu accompagner Seydina Issa ci mu gën a gaawee ngir dëkk bi problème yi nga xamante ne am na fi ñu fexe résoudre ci mu gën a gaawee loolu lay la nekk ay yóbbante yoo xamante ne daf ci appui nga xam ne kii li muy wax yitteel na ko xalifa bi it wax na ne nañu la wax ne fi nga xamante ne mooy kër imam Maxtaar jëm côté kër Biram amoon na benn boîte bu fa nekk ñuy wax restaurant waxoon nañ la ko fi ay at yu weesu Seydina Issa biñ ko waxee lépp loo xamante ne ci côté am la ne woon def na arrêté xalifa bi nee yi foofu bëri na bordel boo xamante ne dafay am guddi te ñi ñëw ci maamam yëpp fa la ñuy jaar ci ay jigéen ñuy taxawaal di sol lu ñaaw musique bi foofu daal ñaaw na ci gis-gis wax na ne loolu mu ngi des sollicité pour ñu attal wala ñu tëj béréb mbirum Hong Kong bi defe naa lu ñuy jur ci di ko wax loolu xalifa bi mu ngi wax ba tey loolu neex ko ci dëkk ndax guddi gi ñaawteef ak bon yi nga xamante ne dina am fii ci autoroute bi ñu bëri ci dëkkuwaay ci njabootam bi dëkkee foofu ñu sollicité ko ndax du ñu nelaw guddi ci ay xeexoo yoo xamante ne ñàkk yi ak ñu demee noonu ñu koy def xalifa bi wax na ne foofu bu sañoon nga jël ci dogal balaa moom it muy taxaw bi ci jël dogal loolu bokkoon na ci ay mbir yoo xamante ni wax na ko te bis bi nga xamante ne mooy bisu gàmmu gi mu ngi ciy ñaan lépp loo xamante ni ñëngu la lépp loo xamante ne luy yeeluwul ak bis bi la nee na mu ngi la ciy ñaan nga jël ci dogal te dëkk bi am stabilité ba lépp luy jaaxaan du yàlla waaw sécurité bi it wax na ci insisté na ci pour ñu gën a taxaw ci sécurité bi ndax sàcc yi bëri na ci dëkk bi fan yi ak agression yi bëri nañu mu wax na it li ko gën a yitteel mooy njabootam rakkam yi nga xamante ne ñu ngi ci dëkk bi ñu boole leen ci sécurité bi ci bis bi ak guddi gi nga xamante ne ñu ngi dem jàmmalaay ak ca place ba ñu fexe ba ñëw nit ñu sécuriser seen nekkin ci béréb bi mu ngi sant it moom xalifa bi engagement yi nga xamante ne ñi fi nekk ñëpp jël nañu ko ñu ngi ñaan yàlla ko yàlla ñu yàlla jàppale ba ñu mottali ko ak jàng am na ay biir yoo xamante ne daaw waxoon nañ ko fi mu xawoon am ay sooxe defe naa ku mel ni Seydina Issa ñëw na ci Moustapha wax na ci du ñu ci ñëwaat waaye loolu ñun defe naa noté woon nañu ko pour bu ñu ñëwee parce que bien daaw ñoo ko dundandoo woon pour bu ñu ñëwee ñu waxaat ci bëgguñu ko répété waat parce que ñoom wax nañu waxaat ci ñu ngi ñaan service yooyu yëpp ñu gën a jàppale ñu ci bis bi ba nga xamante ne lépp lu ñu waxoon daaw mu xawoon sooxe ñu yokk ko ci gàmmu ren daaw nag
defe naa gendarmerie def na mbir mu am solo ci dëkk bi mooy teel ñu ñëw ñu jiwoon nañu ay kii bu doy effectif bu doy waaye rek ñuy ñaanaat bu ñu ko yokkul bu ñu ko wàññi ndax daaw defe naa gàmmu nañu gàmmu boo xamante ne ba ñu lelee gàmmu ba léegi mosuñu ko gàmmu ndax nit ñi nga xamante ne ñooy waaw nit ñi nga xamante ne ñoo waroon ñëw ci gàmmu bi ñëw nañu ak dal am nañu stabilité dëkk bi yaatu na nit ñi dox nañu amuñu benn problème oto yi waroon dugg defe naa amoon na ay macron yoo xamante ne joxe nañ ko ñu dugg circuler biir dëkk bi loolu it ñu ngi leen koy ñaanal ngeen yokkaat mbir mi ñu teel a ñëw ñu teel a tëj dëkk bi bu ko defee nit ñi mën a nekk ci biir mën a doxi seen soxla waaye ñi nga xamante ne dañuy defar ay añ ci biti ñu ko dugal ci biir dëkk bi ñu mën leen bàyyi xel ñoom tamit yombal leen dugg bi ak génn bi loolu daal moo doon yóbbante xalif bi surtout nag wàllu assainissement bi Serigne Diallo wax na ko moo tax jaaroo ci te taxaw na ci taxaw bu am solo xalif bi taxaw na ci mbiru pavage bi ñu jàppale ci Seydina defe naa wax naa la ko ci ubbi bi nga wax ci ak son excellence monsieur le président loolu it wax na ci li nga xamante ne mooy mbiru armeelu Mbénélaal yi suñu mag Abdou yaatal na ci foofu tamit insisté na ci lu am solo ak li nga xamante ne moo xew ci tournoi parce que xalifa bi nañu ko ñaanal bu baax a baax a baax mu ngi fi mu nekk waaye dafa mel ni dafa xam li am ci Yoff yëpp waaw nañu ko ñaanal bu baax a baax a baax am na loo xamante ne bu ñu koy wax sax dañuy defe ne ñun ñoo ko créé mais ku bàyyi xel ne dëkk bi dafa fàtte boppam ci léppam boo toogee buy wax da ngay xam ne kii li ko saxal mooy njaboot bi kuy tàkk parce que tamit mu ngi jot li xew ci dëkk bi bu ko jotul ci gémmiñ mu ngi koy jot en message écrit moo tax yàlla ñu ko fi yàlla jàppale bàyyi ko fi parce que intellectuel la mais dañu yàlla jéggal ci kàddu bi mais suñu xalifa mais intellectuel la xam na li ci dëkk bi waaw te mu ngi wax ne loolu monsieur le préfet ñu jàppale ko ci mbiru armée yi parce que armée lu Mbénélaal yi mu da koy xoole comme armée li laayam parce que ay maamam ñoo fa tëdd ay mbokkam ñoo fa tëdd ak njabootam ñoo fa tëdd ñoo xamante ne tey jii nii seen lépp xalifa bi moo koy wax te noonu la ñuy bëtikoo di fa tëdd te loolu bokk na ci li nga xamante ne yitteel na ko trop te loolu it bu ko defee wax dëgg yàlla xel dañuy xam ne deret daal moo dëgg la ndax maamam Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam noonu la ko xawoon dafa waxoon limaamu Yoff bokkoon na ci bi mu fi nekkee moom Seydina Limaamu lépp bu koy def Yoff lay biir Yoff lay tàmbalee ci ay mbokk waaw jox leen door a ñëw ci balaay du ñu guddal li ëpp solo lépp ramassé nañu ko ñu ngi ñaan yàlla mi am jàmm yàlla na yàlla defal. ngay jël waxee ngeen ngeen suñu toll te nit bi doo ko gën a xam ay maamam waaye mën a dégg appel dafa may ñëw ci suivre waxtaan yi ciy def groupement central ak ñenn ñi ñu koy def ni dañ wax toujours respect bi di sàmm ci coxaan administration doonte tubaab la ñu mais da leen lu ci def réew mu ndigal lu ci wax lépp pour aar war te wax yooyu la wax ci tey moo tax bind naa ko recommandation yi te incha allah rabi naa ci jébbal kilifa yi gën si insister parce que pardon moom daanaka doon si doon dara mais gën ko insister te ñi nga xam ne urgence la parce que nag réew mi ñu nekk dafa am diine bi bu baax mooy islam bi ñu yore defe naa ni bu gënul taar yi bokk na si gën a taar ndaxte fii koo fi gis rek am na fu mu bokk te fu mu bokk rek bokk naa keneen koo xamante ni ñu jàppale ni ñu dimbali te
te loolu tey dafay wan ci état bi parce que frais yoo daaw je me rappelle ñii ñëw te dañoo taxaw yëpp délégué yi la même chose boo leen bu ñu leen fàtte woo sax nit ñi dañuy ñëw wane ni ñoo si bopp te taxawaay boobu day wane mbokk lu mu am solo te mbokk mooy àdduna te islam diine ak administration ñoo war a état ñoo war a am parce que kii ñu dem bàyyi te kii doonte mooy kii bi parce que militaire yi dañuy wax ouverture état kay def yoon bi leer ba si des diine tamit bu ko weddi xam ni dëkk yi nga xam ne amul jàmm daanaka yu mel ni yëpp tànn ñu leen di ñaanal ñoom it ñu nekk si ay firnde yàlla tekk leen ba rawatina Maroc bii nga xam ne di fatal te bu ko teggee bu yamale ko di ñaanal sama xalifa yal na yàlla yàggal taxawaay yàlla yokk wéram loolu leer parce que ak xalif généraux yi Sénégal li mooy sagal te toll nañu guddi goo xam ne olof da daan wax ne lii ñuul mi ngi ci soow yi mais loolu yomb naa gis te dañoo toll jamono yoo xam ne lii weex dafa bokk ci soow yi da koy wër def ko gis loolu suñu xarit yi si biir parce que tey bu dëkk bi di tàkk wala mu yëngu kilifa yi waxee wala ñu jottali seen kàddu nit moo ko rek mbir bi dal te dal boobu ñu ngi koy seetlu ñu gën a yokk yal na ko yàlla gën a lawal bu ko lawalee yal na ko def xéwal lépp luñ fiy wut si jafe-jafe yàlla defal ñu doon xéwal yi nga xamante ne dina doon njëriñ parce que lii ñuy def yëpp pour maire bi pour comité bi pour xalif bi pour ñoom Serigne jàll ko kenn pour askan ndax taalibe yi fay ñëw ak jullit yàlla yi fay ñëw pour ñoom donc engagement yi service bi incha allah dañuy def suivi bi ak comité d'organisation bi comme ça li ci war ñu taxawee li ci war a sooxee tamit yéen moom xam naa ne wóolu naa ci waaw ni ñu ko daan defee dina la woo dina la soññ loolu comme ça dañu ci gën a taxaw parce que lii farata la waaw déjà au-delà de l'aspect appel mais économiquement dafa bokk si ñuy relancer les activités économiques de la zone surtout de la commune dégg nañu aussi taw cimetière bi te mu bokk si recommandation xaalis donc man maa ngi lay ñaan nga gën ma jàppale ci rapport boobu comme ça ñu gën a insister parce que aussi suñu teewaay fii ñu njëm bi gendarmerie bi sapeur bi service tous les services mooy contribuer au rayonnement vraiment de la population loolu moo la état du Sénégal Diallo mi ne seen chaque jour fii màggal gàmmu mais malgré les difficultés da koy assurer donc ñu ko si gërëm di gërëm ñëpp di fi vraiment di rafetlu teewaay bi di ñaan nit ñi ko fekkee ren yàlla yàlla nañu fekk ko ay déwén yu bëri ñi ko fekke woon te yàlla may leen ñu wutu yàlla yaatal seen maam leeral ko te seral ko te yéexee ñu ko nit ñi fi bàyyi yàlla nañu seen bis suñu bis soyal ko te yàlla tënk bis ñu ba keneen ñu leen fekk di remercier monsieur le maire parce que bokk na si recommandation yi mais dénkaane balaa moo nekk mooy ñu dénk la nga xam te ni njaw na neex na nekkal nite na la moom tous les maires parce que man bi ñu ñëwee mi ngi nii gisuma ko wax si mbedd bi laa ko wax dama leen woo ku nekk ni ñëw man leen man boo ma dalee liggéey administration territoriale ba léegi leen nga am 20 ans ou 22 ans kenn musuma wax ne ma xeexal jiw wala xeex te ku ma ko waxee doo ma ko wax liggéey moo demee liggéey donc les populations bu ñu tànn ñoo ko tànn te loolu la état bi mu sa doxalee fépp le chef de l' état bu mu ñëw si appel bi laaj na ko ne ko monsieur le maire j'étais témoin parce que moo ngi taxaw ni maire taxaw ni mu ne ko ndax li nga la jox doy na mu ne ko ku ma dolli ba jël donc kooku yabalu ñu fi kooku mu koy yàqal donc boole li xale bi wax donc xam nga loolu day yombal lañ te ñun ñi fi nekk yëpp dañuy nekk pour liggéey si askan bi ñoom nag bu ñu desee politique ñoom la ñu nekk ci administration bi ñu def ñuy liggéey suñu liggéey faruñu ma sàmm faruñu ma def donc ma sëñ bi sang bi ñu la koy jox ñu la koy jottali sur recommandation yi xam ne ni liñ ci gën a xam te li ci war dinañ ko def vraiment bu ko sang bi maye ñu fàttewul dara ñu jox ko mu def ñaan yàlla may ñu teew si jàmm te buñ ko teewee aussi baax na ak état bi ñuy ñaanal vraiment kilifa diine yëpp rawatina nag kilifa réew mi ak ñi mu àndal jërëjëf. Bah, sama Yoff maintenant mooy ñu am ci point yi ci la wax sur la sécurité donc apparemment ñu ko ce point yi comme on peut pas jël ci moom mooy sur la sécurité parce que nit buy ñëw moom ñu ko dafa la xel bu ko daal on va prendre encore tous ces aspects
maa ngi nuyu sama collègue yi teew monsieur le maire ak mbooloo mi yëpp. voilà wàllum hygiène comme ni ñu ko doon defee itam ñu itam dara du ci wàññeeku peut-être ñu gën koy wax voilà comme ni ñu ko waxee par rapport ak communication bi am na importance pour wàllu saupoudrage parce que booy def saupoudrage normalement dañu war a def communiquer au niveau des médias ñu def communiquer pour maanaam wax leen ñu fàtt lekk yi voilà itam jur yi baax na lool ñu denc leen parce que des nuages d'insecticides yooyu day mën nañ ko awal day itam mën na indi problème ci seen wér voilà saupoudrage normalement dañuy bàyyi ba minuit ñu door ko commencé peut-être que moment yooyu ñu bari mën nañu fàtt ñu door a def saupoudrage loolu mooy tey jii ñu bàyyi ko événement bi normalement 72 heures wala 48 heures avant l'événement moom lañ ci war a def vraiment c'est la même chose ak aussi désinfection ak désinsectisation waaw désinfection maanaam mooy germe yi ñu war a fekk ci biir mën a nettoyer ci kër yi wala meneen kii désinsectisation mooy insecte parce que ñaari opération la ñu war a def mooy désinfection désinsectisation saupoudrage d'insectisation la itam li anti yi ngay fekk ci biir itam d'insectisation maanaam li ñuy asperger ci biir ak ci dévergement voilà lu gën am solo itam par rapport ak comité d'organisation bi dañu war a def liste lu mu gën a facilité suñu liste balaa may def bu ma mënoon nag ma def liste wala ngeen indi ko au niveau de l'application voilà ngeen defal ñu liste parce que des fois ngeen wutal ñu def ay bit waaw parce que quelquefois da ngay ñëw waaye doo xam fan nga war a dugg parce que maîtrise woo ko yenn nañu mën a wax ne dugg leen di génn leen dugg leen kay voilà parce que ñu contact kii bi yor nañ ko defe waaw ñu discuté ci wasalaam. nañ ci taxaw noonu luñ ci mën a dolli sax incha allah dinañ ko dolli ndax dañuy constater ne à chaque fois événement yi bu fur et à mesure day màgg li ñëw ren ak li ñëw nombre bi day yokk il faudra des moyens. En tout cas, les hommes seront là. Les hommes seront là et on viendra aussi à constituer tout moyen. Voilà. Leen rek citerne jour boobu parce que suñu engin c'est pour en cas d'incendie ñu mën a intervenir le plus rapidement possible. Donc pour les rabies kii bi nga wax ne citerne bi je pense que seen boobu boo leen approché ñoom ñoo ci gën a mën a apporter solution n'est-ce pas mais lépp lu si mën rek incha allah dañ ko def les hommes seront là et un moyen aussi sera là pour assurer vraiment la réussite de l'événement. Donc aussitôt ma delloo je rendrai compte au chef et ñoom dinañu jël mesures yi ci wax yëpp incha allah je vous remercie. peut-être dafa am li nga wax dëgg la boo ñu si ñaan bi yaa ngi am non seulement bu ñu demee di petit matin tax affaire bi indi na petit matin moom day am potentiel de xam-xam donc boo ñaatee fii nii petit matin mënul ci moom doo si jël engagement day am lu def constat loolu la liggéey loolu la donc li ma sant mooy di sous-préfet la chose bi bëtt mbéyal bi mu nekk à tout moment xam ne ay yow parce que yow c'est une cité religieuse c'est une cité même jiit day jël cité religieuse te nag ñun bu ñuy dem foofu day dem di fekkente di waxtaan ak ñoom di xam la ngeen fay yóbbu ak la ngeen fay te Fatou Fatou bi am ci yoon moo am Touba moom Thiar y a pas de am Fatou boo xam ne et ñu xam na li ngeen def foofu parce que dañ koy yóbbu loolu ngeen war a jàpp yow dañ koy def rek. asalaamaaleykum di jël ñëw di ko teg ci loxo ñu sant Seydina Issa ñi nga xam ne moo fi teewal xalifa bi teewal ci njaboot bi teewal ci àdduna yi lépp di ko ci wàccuwaay
ko ñaanal yàlla defal ko tawfeex dëgg yàlla depuis que ñu commencé CRD yi mu ngi si gunge ci dundin bu rafet defal fi kilifa yi ci taxawaay bu am solo di nuyu monsieur le maire Seydina Issa ñu jëm di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal yàlla defal ko tawfeex li nga xam ne moom lay liggéey ci dëkk bi yàlla na ko yàlla defal jàppalal ba mu réussir ko ak mboolem ñu ci àndal di ko tamit yàlla teg ci dëkk bi mu ngi accompagnement bu am solo suñu surga ba leen monsieur Niang préfet naa dégg moo ko xaw a tardé ñu koy def wàccuwaayam moom itam ñu ko disponible bu baax bu am solo vraiment yàlla ko yàlla taxaw moom itam ak service yi nga xam ne ñu ngi fi ñëw di ànd ak ñun ci événement bu am solo bii nga xam ne mooy deuxième événement phare Layène muy événement bu am solo boo xam ne dëgg yàlla lu am solo la ci diine te fu ne la nit di jógee ci Sénégal ba bitim réew di ñëw ngir assister gàmmu bi fii Yoff bari na ñu daan dem feneen sax dañuy ñëw gàmmu ca Yoff kon événement la boo xam ne ampleur am dafa am solo moo waral jotaay bii daje yi nga xam ne moom la ñu daje ngir waajal ndax mbir buy màgg da ngay def ay jalonnement wala ay conditions yoo xam ne mu koy accompagner ndax àddina jaxasoo na tëralina ni ko Seydina Limaamu waxee inna zamaana tarafa waxtarat jaxasoo na tëralina lënte na kon lu ci ne rek da ngay jël say matukaay mu waral def dañuy ni ko Dakar waxee ñu ànd ci ak groupement central bi nga xam ne yàlla dogal na moo yor administration diine jiite ko am ci ay taxawaay yu am solo te Alaaji ak dafa teewal leen ci président Diadji dafa am ngànt léegi la ñu woo rek ngir jox ñu ngàntam mais moom yàlla def na mu am ñaari cër ndax mooy président groupement central des Layènes bu àddina bi yëpp yàlla it dogalaat mu nekk président regroupement Layène de Yoff ñun ñu nekk ci ginnaaw di ko jàppale ndax ñu ànd ci itam ak Yoff Yoff nag yàlla dogal suñu bunt ci Yoff mooy fray Yoff ndax ni ñu comprendre ni Yoff di doxe mooy fray Yoff dafa nekk ci diggante ñaari génération bi nga xamante ne mooy génération ndaw yi war a yéeg ak génération mag ñi nga xamante ne ñoo fi nekk yu jiite coutume yi moo tax bu ñuy jàll ci yu bari dañuy daje ak fray Yoff ñoom nag ñu koy jàllaleel ci coutume bi wàccee ñu ngi ci base bi defe naa suñu tonton Abdou toog am na ñeneen ñu war a ñëw defe naa ak suñu tonton Diène Maoulidou Diène moom itam mu ngi nii ci waa fray Yoff mais am na ci tam ak mouvement associatif yi nga xam ne ñoo nekk ci Yoff tey yëngu ci wàllu diine moo xam daayira la wala association wala yeneen mouvement yi ngir waajal gàmmu ndax gàmmu gi dimension bi moo am Yoff gépp ñooy ànd def bloc ngir organiser bu ko defee loolu la ñu doon tijjee par rapport ak service yi je pense que am na ñu egseegul mais dañuy bàyyi ñi nga xam ne ñoo fi nekk nii dana am ñu ku si nekk je pense que jot nga fooy expression de besoin yi bu ko defee pour être pragmatique comme temps bi daw na nga lire après def say explication ci mbir mi après bu ñu paree ñun ñëpp am na ñu ci mën a dolli incha allah bu ñu paree préfet def ay turam ak Sina Issa def technique boobu Alaaji waxee en tant que président du mouvement central bu ñu def
Seydina Issa bi nga xam ne moo teewal xalifa bi ak njaboot yi c'est intéressant. Je pense que peut-être mën dina ko am science positif mais jàppale ñu sax ci naka la ñuy aménager espace bi ndax ku nekk xam ne dëkk bi moom dafa xat ci jamono yi nit ñi dañuy bari day dem ba déborder léegi nag pour ay yoon yu nit ñi jaar vraiment daaw waxtaan nañ si ñu kii bu am solo bon comme ren tam la même chose rek ñu maintenir effectif bu am solo bu ñu mënee jàppale ci ambulance ak citerne d'eau woon nañ ko fi dina dimbali pour au cas où bu ñu amee manquement ci ndox wala ci yooyu la pense que loolu la ñu ci santé je pense que ñoo leen jëlaat waaw ñoom itam daaw def nañ liggéey bu am solo mais malheureusement communication bi moo desoon si liggéey bi mooy que ñëw nañ moo desee ay antenne jotuñu coordonné ak ñun ba finalement dañ leen di soog a retrouvé mais en principe avant ñu doon ñëw waroon nañu aviser parce que am na ay engagement yu jël mais dans l'ensemble de wax dëgg yàlla taxaw nañ pèlerin yi ci taxawaay bu am solo te it ñu bàyyi xel ne dëkk bi moom léegi kenn wératul luñ ci mën a gën a jàpp mais comme ni ñu ko waxee dafa gën a deux antennes benn bi ngi nekk en face Diamalaye ci institut bi ak kër bu mag mais liñ ciy kii rek mooy que balaa ñuy ñëw ak naka lañ bëgg gën a doxalee mbir mi ñu coordonné ak comité d'organisation bi man teel ak conseil nit ñi xamal leen fi mu nekk Sénégal bi monsieur bi moom je pense que moom coordonné nañ bien avant dëgg yàlla lettre bi nga xamante ne war nañ ko bind pour mu dem Sénégal def na ba déchargement bi sax sama poche pour li ñu war a jàppale moom itam koy présenté waale yàlla def na dafay liggéey Sénégal waaye c'est Seydina Limamou alayhi salaatu wa salaam ma koy monsieur le maire ba ñaanal taxawaayam dafay am solo trop au-delà de li mu bokk ci kër gi waaye service bi ko yàlla dénk mu nekk ci biir vraiment mu ngi ci mu ngi ciy taxaw guddi ak bëccëg bon je pense que moom déggoo nañu bu baax ci biir li ñu gën a soxla mooy ay câble ak lumière en plus bu mënee jàppale commune bi tamit ci éclairage bi ndax am bari na ay zone doon télécommune bi lancé na leeral dëkk bi bari na ay zone yoo xam ne dafa lëndëm leen ci mën a accompagner tamit dafay am solo ak éclairage bi Diamalaye parce que yooyu yëpp moom coordonné nañ si je pense day ñëw rek pour confirmer ñu ñëwee Sénégal soxlaa nañ ay citerne d'eau toujours rek parce que événement yi la plupart des fois day am problème mu ndox surtout période bi ñu nekk période tàngaay la nit ñi dañuy soxlaa lu bari ci lu bari ci ndox te fii bi dafay manqué trop ñu mënee dimbali ñu tas ko ci zone yi man que ànd ak ñoom jàppale ñu sax beneen bi tamit ñu veillé ci coupure ndox mi ak pression ndox mi ndax fu ay nit di bari di daje di utiliser ndox bu bari mën naa am pression bi xaw a wàññi bu ko defee ñu taxaw ñu ci pression bi surtout fan yi gàmmu bi pour ñu am benn problème
service d'hygiène je pense que ñu ngi koy ok ñoom itam soxla nañ saupoudrage ndax période bi ñu toll période bi nawet la et ku seetlu dëkk bi jamono bi yooyu bari na ñu def saupoudrage mais surtout tamit li ma wax si waa santé mooy communication bi ak comité d'organisation bi ñu man teel a annoncé mbir mi waa dëkk bi ndax saupoudrage yi produit yi dafa xaw a doy waar bu ko defee ñu mën ko teel a annoncé nit ñi ñu mën teel a ranger seen ay bagages ñu mën a en plus tam dal li nga xamante ne ak cuisine yi ñu dimbali ñu ko désinfecté ko ba nga xam ne nit ñi dinañ mën a ñëw ci jekk incha allah mën a jëriñoo assainissement xanaa mu ngi doon merci li ñu seetlu ci dëkk bi mooy foo tourné rek ndox yi égout yi mu ngi ci mbedd yi tali yi loolu vraiment ñu bëgg nañ ci curage bi defar ko ba nga xam ne gan yi dinañ mën a ñëw ci sell bi ñëw ci sell bi def ci sell bi surtout 3 axes yi mooy Grand Bassam tali marché bi ak tali jumaa ji surtout ñett yooyu mais bari na ay secteurs yoo xam ne vraiment laaj nañu xoolaat kii bi soxlaa nañu tamit ay toilettes mobiles ndax li ñu am ci toilette vraiment ak kàddu dañu soxla ay toilettes mobiles je pense que nombre de 15 toilettes mobiles yi itam mënuñu ci am bu doy ndax nit ñi dañuy bari dañuy soxlaa seen bopp mënuñu ñëpp dem ci kër yi mais dinañ teg ay actions yoo xam ne toilettes mobiles yi ñu dañ ko mën a jëfandikoo ba nga xam ne lu am jafe-jafe soxlaa nañ tam ay camions mobiles ndax yàlla dafa dogal kër yi nekk alentour Jàmmalaay ak Laayeen yëpp dañuy ubbi seen toilette nit ñi di ko jëfandikoo kon dafay laaj ñu jàppale leen ci vidéo leen seen kër yi ba nga xam ne bu ñu ñëwee nit ñi dinañ mën a dugg ci bu jekk te delluwaat parce que loolu mooy li nga xamante ni moom lañ ci wax li ci des Tafa wax na ko vraiment Yoff moom liñ mos a wax depuis des années li ñu soxlaa mooy assainir Yoff yëpp defaraat assainissement bi ndax assainissement bi fi nekk gis nañu ne dafa jamono yi dafa taw te doyul pour population Yoff toujours dañu koy wax ne Yoff mooy jiitu Dakar lu ko téeméer wax dëgg yàlla bu ñu mënee assainir Dakar ba mu normal loolu war nañ ko mën a assainir à plus forte raison que ne Yoff dafa nekk ci benn point bas bu ñu defarul assainissement bi mu normal dinañu sonn ci chaque jour di recevoir ay déchets yoo xam ne kenn xamul fu mu jógee ñuy profité di gërëm monsieur le maire ak état ak ONAS waaw ak ONAS ci li ñu commencé liggéey pour dimbali Philippe Senghor ak leen ci cité bi ndax ren dégluwuñ ne fii inondé na te loolu alhamdulilah yàlla jëm kanam vraiment loolu dëgg ñu leen ci remercier Yoff nag mérite na plus que ça vraiment ci taxawaay bi ñu gën jàppale Yoff ci wàllu assainissement am na lu ñu fàtte woon def énuméré ci expression de besoin yi mooy ku nekk xam na ne armée Belelaan Yoff dafa am jafe-jafe inondation dafay nag bi def ko tax ba vraiment pour ñu denc fa nit actuellement nii sax dafay jafe ndax na je pense que appel bi passé le bële passé daje woon nañ ak waa ONAS un certain diato je crois ba ñu waxtaanoon si ba ñu promettre woon ni ne dinañu jox 2 pompes
pour que ñuy mën a aspirer ndox mi pour foofu ñu mën ko kii parce que armée yooyu armée historique bu dëkk bi la mooy armée bu dëkk bi wax dëgg yàlla amaguñ feneen foofu rek la ñu am bëgg nañ daal ñu jàppale si préfet yow tamit loo si mën nga taxaw si Sonaged parce que ñu ngi fi UCG waaw ñoom de ay jàmbaar lañu mais malheureusement daaw na vraiment amuñu satisfaction si Sonaged si UCG parce que daaw 2-3 éléments ñoo fi doon ñëw te daje bu mel nii vraiment cet gi daf ci am solo taxawaay la bu am solo seen liggéey def ci dëkk bi ñëpp remarqué nañu mais daaw moom équipe bi fi doon ñëw sax man maa leen doon jox matériel te soxlaa nañu matériel ci ñoom boo xam ne dafay nettoyer matériel lu lourd et ak matériel yi nga xam ne dinañ ci mën a balee yi yooyu en plus équipe bi ñëw jàppale ñu ci nettoyer surtout tali yi ngeen ne fan yi taw bi dafa bari trop ba suuf si mëdd na tali bi loolu nag bëgg nañ ñu jàppale ñu si ñu nettoyer tali yi nettoyer dëkk bi bu ñu amee ay chaque yi nga xamante ne dañu ciy def bale bi ndax bëgg nañu bu ñu jógee jàmmalaay ci fajar bi vraiment mbalit bi fa taxawal loolu tamit bëgg nañ ngeen jàppale ñu si muy jàppale ñu avant pendant et après ñëw di nettoyer kii naa daaw jéeg def nañ ko def muy acte bu am solo bi nit ñi di génne jàmmalaay waa UCG nettoyer nañ jàmmalaay ba mu set wicc loolu lépp wax dëgg yàlla loolu la ñuy sàkkuwaat ci yéen mooy nettoyage bi ñu jàppale ñu si avant jàppale ñu si pendant ñuy fani gàmmu bi ak après gàmmu bi ndax foofu ñun ñi nga xamante ne ñooy comité d'organisation day fekk ñun ñëpp jeexal yéen lépp boo leen mënee dimbalee ci wàllu woowu ñu taxaw jàppale ñu ci liggéey boobu nga xam ne mbale bi dina mën a jóge foofu li amoon daaw jéeg daal lu rafetoon li amoon daaw jéeg boo ñëwoon lendemain gàmm 10 heures jàmbalaay day mel ni nit nekk foofu parce que rapidement éléments yi ñëw nañ ramassé fa nekk ci mbalit comme ni ma ko waxee mbuus yi nga xamante ne dina mën a kii ak ay poubelle yu ndaw yoo xam ne dinañ ko mën a tas ci nit ñi pour wàññi mbalit mi ñuy parce que ay nit ñoo fay nekk des fois dañuy yéeg parce que da ngay gis koo xam ne ñang la sant day teel a ñëw day ñëw 21 heures bëgg a toog ba 5 heures du matin dina soxlaa lu mu def ci kiwam bu ko defee bu ñàkk li amble woon lekk wi mu bàyyi ko foofu ay nit yooyu bu ñu amee ay bag daa biir yoo xam ne dinañ ko mën a tas ci biir tànk bi donc dana wàññi loolu daal incha allah bu fekkee possible na wax naa ko léegi bëgg nañ def benn set setal nettoyage boo xam ne bëgg nañ ci ànd ak UCG ak waa maire bi ak maire ak équipe boobu nga xam ne FERA incha allah ñu accompagner dernier week-end bi nga xam ne moo jógee gàmmu bi 23 24 ngir ñu mën a nettoyer dëkk bi ba gan bu fi ñëw vraiment pusatu la daal loolu ñu ngi leen ci tàllal loxo Sonatel je pense que ñoom ñëwoon nañ fi dem sax pour def seen liggéey pour xool installation yi je pense que li ñu gën a soxlaa daal mooy vraiment fi ñuy dajee nit ñi dañuy bari réseau bi dafay xaw a kii mu renforcer capacité réseau bi jàppale ñu ci ba nga xam ne mbir mi dina dox. beneen bi muy Ageroute je pense que liggéey bi nga xamante ne mu ngi fi te maire bi ko def vraiment muy lu am solo ci
surtout faire appel ndax saa yu ñu ñëwee appel la plupart ay rakiste rek la ñuy def te fii ñu toll vraiment lu jëm ci wàllu kale yooyu daf ñu amal solo surtout axe Jàmmalaay cité Jàmmalaay jëm xabu bi loolu tali la boo xam ne am importance la ci pèlerins yi nga xam ne ñoo war a ñëw ci appel bi vraiment loolu moom su ma sañoon daal préfet nga anticiper bi feex appel loolu doxal problème budget la ñu doon wax je pense que ren moom bu wax problème budget ndax teel nañ leen bind teel nañ leen ko wax comme li wax ne boole ñu ko seen budget problème timing lañ doon wax je pense que ren ba fuñ waxati loolu ndax heure bii fekk na loolu dèjà dugg naa yow nga teg si solo tali yi da comme ndox mi moom dafa bari du ñàkk ay dégradation bu amee luñ ci kii ñu ñëw fatal lii dëkk bi je pense que wax naa service yi ba ñu jóge na ci matul suñu taxaw moo tëri ba incha allah li ci des bokk yaa ngi ko salaamaaleykum avant li nga xam ne moom c'est ce qui gàmm bi bésu gàmm bi ak le lendemain gàmm bi pour les besoins de nettoyage ak maintenant donc si toi je pense que dañu commencé parce que suñu partenaire yi ñu ngi ko wax ko fort ñoom ñooy mettre les citernes à notre disposition ñun teg ci benn convoi boo xam ne ñu ñëw ko en charge il faut aussi une eau de qualité après contrôle du labo pour que nous menions aussi donc comme nous pouvons le faire à l'IS, nous avons un point focal parce que nous avons le cas en Chicoba. Ils ont demandé aussi une bonne pression et surtout pas de recul parce que nous avons et aussi am na aussi di wax ne am na ay nouveautés am na yoo xam ne ay affaires yu bees yoo xam ne am na te amul mooy le projet de dessalement bi nga xam ne état du Sénégal réalisé na ko à travers la SONES et l'entreprise Sénégal. Je pense que Yoff bokk na ci zone yi nga xam ne on a fait beaucoup de renouvellement de réseau kon boo jaaree da ngay gis ne am na ay tour yu bees yoo xam ne tëral nañu ko fa. bu loolu nag c'est pour que defaraat réseau bi ba mu nekk benn réseau boo xam ne dafay nekk ci benn niveau bu kawe et yaakaar naa ne raccordement yi nekk en cours mais ci loolu aussi am na benn tuyau bu mag boo xam ne ñu ngi jaar fii ci boobu nee bi mu ngi koy tuddee la conduite dessalement bi nga xam ne ndox mi nga xam ne moom moo jógee ci usine de dessalement bi au niveau de Mamel bu pare ci lay jaar. Mais nous, nous usine du palais, usine du mais on a anticipé sur les travaux pour utiliser tout. Parce que tout aussi, beaucoup poser, pas comme vite le juin, ils nous le rétrécir. Pour que les beaucoup mettre en service, nous les avons de l'humain. Donc, dans un premier temps, nous essayons de les lancer par cette vie. Votre maire du Parois, nous savons plaisir, rapport au faux. Une phase, nous raccordons aussi au niveau de moi-même. Donc, Yoff, raccordé nañu mettre en service. Actuellement, Yoff 2 ans de là. Donc, moi, je regarde les petits coups de main, je regarde le blanc, pour le il y a une vingtaine, 300, et tout le monde Yoff. Une part de nous fait des mouvements de donc, il y a 2 ans, plus maintenant, entre les gens vers 6S. Donc, avec la folie de 400 vers francs de l'air. Donc, am nañu ay possibilités parce que loolu yëpp dañ ko def pour vraiment rendre Yoff autonome ci wàllu ndox diminuer aussi ay jafe-jafe ay pression yu faible yu mel noonu yoo xam ne dañuy am donc pour ñu rassurer vraiment état du Sénégal déjà anticipé na bu baax ci wàllu ndox bi investir na ci ndox mi lu bari et je pense que c'est des choses aujourd'hui qui sont visibles vérifiables palpables et que fii rek quelques temps bu neexee yàlla problème ndox moom doo ko dégg ci Dakar wala Sénégal même de manière générale voilà jërëjëf. Dafa am difficulté
de département d'administration Dakar monsieur Lo qui sont sur le tourisme urbain ñoo ma yóbbal relevé pour ma représenté leen ñoo may kontaan moo tax ñu teewlu mais c'est la résultat rek macha allah léegi nag comme ni ko énuméré ci demande yi nga xam ne moo la déclenché pour la présence des camions de pompage des agriculteurs de débouchage en urgence ak seen présence avant pendant et après incha allah di comme ñu arrivé ci appel bi ci ñun manière dinañu expliqué ci loolu wax dëgg yàlla dinañu doon dañ ci taxaw moom dinañ mën a garanti que ni incha allah jubal dina mën a suñu yàlla si di ngeen soxla yi dañ fa teew ak yooyu incha allah rabi ñu mën ko liggéey ko def incha allah loolu sax dinañ boobu information boobu li ci des nag pour la situation bu reconnaissance wax dëgg yàlla monsieur le directeur général mu ngi ci wax dëgg yàlla pour yokk conduite yi ak defaraat réseau yokk incha allah monsieur le directeur général moom mu ngi ci waaw mais pour gàmm gi ak leneen macha allah bu ñu liggéey rek après yëpp dinañ disponible dinañ leen parqué ci site yi nga xam ne moom lañ gën a soxla muy Grand Bassam marché bi ak yokk daan fii ci moom ci sa Amérique su ko defee au moins en cas de développement bi après dañu leen intervenir rapidement pour ñu paginer ak situation de bien des personnes waaw loolu moom incha allah moom monsieur le chef de département moom moo xam ne ko moom benn bàyyi ko incha allah jërëjëf. mais daaw dañuy amoon problème si toilette bi. waaw. parce que daaw c'était un problème. on appelle doon nañu si bousculer quoi. baax na incha allah bi ala ñu gis moom boo paree nii naan naa informé incha allah dinañ ci taxaw soog yàlla réponse bi ngeen wax soog yàlla. vraiment dañu kontaan ñu associé wu si encore une fois si gàmmu bi dispositif yëpp nañ ko jël incha allah comme d'habitude assurez-vous on va faire la consultation gratuite ñu leen def ay médecins ak ay infirmiers consultation gratuite parce que ñun notre vision en matière de santé mooy askan bi moo am jàmm si santé ñëpp yëpp notre philosophie et puis en matière de santé non on n'a pas besoin de bénéfice lu ñu am askan bi la ko njëriñoo dañuy ñaan yàlla sax yàlla ñu am malade loolu sama dossier et je pense aussi tamit concernant les ambulances malheureusement on n'a que 2 ambulances mais heureusement qu'avec l'ambulance des sapeurs-pompiers je pense que parce qu'il faut ñu fixer benn Philippe parce que Philippe ñaari suñu benn Philippe soo amee urgence du ñu am ambulance mais nañ la jox benn ambulance bi c'est toujours si ambulance boobu relais rek day indi Philippe sa bopp su fekkee cas bi grave na beneen ambulance da koy jël yóbbu ko si hôpital mais je pense que duñ fa yegg parce que on a un plateau technique élevé on a toutes les spécialités fii donc avec aussi temps yi maire su appelé ñu en matière de médecine au nom de préparer lui il a eu un empêchement à l'hôpital Américain d'urgence le matin foofu la dem mais waroon nañ ko parce que il tient beaucoup si gàmmu vraiment dit que man damay laaj des fois parce que doo xam ban tarixa la moi je pense su ma juum est-ce que du laay su ma juum parce que il tient tellement bu ki xam na sànni la xam lu nga moo dugg si détail parce que am na sens am na coxtel si waxay moi je dis que lu leen soxla yëpp ñu ngi seen disposition je préfère laaj aussi dañu koy def comme laay kii appel da nga ñuy ses Ibulaay Ibulaay mooy yore kii organisation santé bi def leen jox la ñu kenn koo xam ne que moo ñuy guddee mais lii lañ bëgg lii lañ bëgg déjà 2 jours avant la ñëw ne antenne médicale fii lañ koy def fii la ñuy def lii bu boobaa ñun ñu appliqué on fait appliqué donc ñu ngi seen disposition matin et soir comme préfet quoi kañ ngeen ko soxla ban jour ngeen ko soxla et puis kañ lay jeex ngeen wax ni ñu ngi seen disposition vraiment le centre de santé de Philippe c'est pour la commune de Yoff moo tax ñu sant ko fi donc vous avez en matière de santé des problèmes on est tourné dégg nga donc préfet aussi je vous remercie beaucoup avec le maire et je le dis tantôt c'est une fierté d'avoir un préfet qui a le sens de l'écoute même man li saa su taxee danaa ko man moom chef de service boo xam ne am naa ko bien kilifa ko am njëriñ ci ñun fu ñu dem dañ ko war a wax parce que suñuy sàgg la kii il a le sens de l'écoute et puis tamit am na day sàggal nit
parce que nit aussi tamit soo ko gëttanul nga bëgg ko buntee rek dina la ñeme te liggéey bi day set donc tous les chefs de service ñu koy remercier loolu tax on se donne corps et âme pour la réussite fu mu nekk les 4 communes d'arrondissement ñu nekk fii di gis et su ma waxee loolu ko tam ngeen baal naa ko sànq maa ngi leen di bu baax sànq